bismillah itilai dore di waydar ramani modiki jo nganil kerindara. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن مكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi seetaan ci Kër Ñang TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziare tey ñu ngi fi ci yoonu daaru nekk ci Touba Mbacké ñu ñëw fi nag ci daara Serigne Abibou Mbacké te Serigne Mouhamadou Lamine ñu jiite ko ñu bëgg amal moom benn waxtaan bu yaatu def benn découverte fii ci daara ji ngir daara ji lan ak lan lañ fi jàngalee Serigne Lamine mi ngi ci biir daara ji ñu def leen lu dugg ci biir daara ji waxtaan nañ moom ci daara Serigne Abibou Mbacké ak donga yi fi nekk naka lan fi nekkee ci biir daara ji waaye tamit wàllum daara ci biir Sénégal actualité bi nga xamante ni mooy jëm ci wàllum diine l'islam ci Sénégal ñu ko xamee actualité bi xaw na yëngatu lool lu demee nii tawaaf bi nga xamante ni ñu ngi ko doon tànn fee ci jumaay Touba Moustapha Diakhaté ak kàddu yi ñàkk tekki ni ñu fi waxoon waaye duñ ci yam sëriñ daara bi ñu fi doon fan yële passé ak jëmmi daara ci Sénégal ak leen ni donga daara yi ñu ngi leen doon jàpp fan yi ñu passé loolu lépp sëriñ Lamine loolu ci andi ñu ay leer yu am solo waaye tamit rabita bi nga xamante ni moo jiite li nga xamante ni moom moo di sëriñ daara yi fii ci Sénégal ak confédération des sëriñ daara yooyu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom waaye ni ngeen ko gisee ñu ngi fii ci buntu daara ji gis ngeen ko daara ji mi ngi nekk fii ci Daaru Rahman ci yoonu daaru gis ngeen jumaa ji nii ñi ngi jàkkaarloo jàkk ci sax xam ne daara ji dafa am jàkk waaye ne mi ngi noonu nekk daara ji mag a mag yoo xamante ni duñ def leen lu dul ànd ak sama cameraman Serigne Modou Mbacké ñu dugg ci biir waxtaan ak Serigne Lamine Niang ci daara ji nga xamante mooy daara Serigne Abibou Mbacké ak actualité ci wàllum daara ci diine l'islam fii ci Sénégal topp leen ñu mbokk yi ñu dugg ci biir daara ji waxtaan ak Serigne أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokk yi ñu seetaan ci Kër Ñang TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziar ni leen ko waxee rek ginnaaw ba ñu waree ci daara ji def visite bi jël xale yi jàng yëpp tey nag ñu ngi nii toog ak Serigne Mouhamadou Lamine moom mi jiite daara ji Serigne bi ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar di la dalal jàmm ci Kër Ñang TV. ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi lay fay nuyoo ay dañuy siyaare bu baax te ñu ngi waa Kër Ñang TV yëpp la nuyu bu baax te di la jaajëfal ci sa taxawaay bu rafet ci liggéey bi ngay def ci Kër Ñang ak li ci aju ak li jëm ci daara la ci aju waaye nag soo ko defee moom du kiimaan ndax ci daara nga juddoo daara nga xam kon nag tey soo jëlee ci daara am loo koy gis doo ko laaj loolu du kiimaan di nga sant di la gërëm tey siyaari si Modou Mbacké mi nga àndal moom itam di suñu rakk bu baax jaaroon ci daara ji moom itam nekk woon ci nekk lu rafet rek war yàlla jëlee ko moom itam ñu ngi leen sant bu baax jërëjëf kon mu mel ni ànd gi ne ànd ak moom du hasard ndaxte ci daara gi la jàngee ak ñeneen ak ñeneen xam naa dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatu waaye man sëñ Lamine sama laaj bu njëkk rek dama koy jëmale ci daara ji fi mu nekk ci Touba lan moo tax mu génn ci biti dëkk bi ni mu isolé woo nekk ci biti nga xam ne daanaka fi mu nekk xumbul noonu ba demee yenn yi lan moo waral choix boobu da ngeen doon daw biir dëkk bi wala da ngeen a jàpp ni daal fii moo gën a jàpp ne. waaw asalaamaaleykum xam naa daara ji fi mu nekk ci biir dëkk biti dëkk bi. daara ji ki ko sant mooy Serigne Abibou moom Serigne Fall. moom yàlla da koo defal tawfiix ci moom dafa xàmme rek. ci misaal yàlla bëggloo ko daara. ndeysaan. daara ji mu njëkk a sanc ba mu koy sanc booba sax mën naa ne kërug seng mooy këram gi ne woon Kër Ñang mu sanc ko 1994 jàpp 95 mooy jaare ji nekk ñaari gun ci sëriñ si wax naa nekk daara jooju ba mu koy sanc tamit moom itam foofa dara néewu fa woon daanaka dafa dem ba génnee ko corniche bi pàcc ba mu njëkk am foofu ci ginnaaw corniche bi rek booba dara néewu fa ndax ñun ñi fa ne woon xam nañ ci dara mu sanc daara jooju moom sëñ Abibou moom sëñ Abibou 1994 95 xam nga kon loolu mu ngi bëgg a yàgg dëgg la ba mu ca jugee yàlla dogal mu génnati dëkk bi dem ba ca Ndokk weesu Touba génn Daaru Rahman dem Ndokk sanc fa jeneen daara bi loolu weesoo mu demati fu ñu tuddee Bopp Silla moom itam génnati dëkk bi dem ba ca Mbakol fa maamam ci saanoo mu sanc fa daara muy Bopp Silla ba loolu weesoo nag mu doog a sanc teg ci daara ji sanc ko
ban année. mën naa ne daara ji su dee ñun moom daara ji ñu nekk. nga xam ne dañ fee féete. 2008 la ko sañ. waaye lu jiitu loolu. am na jeneen daara ji fi ne woon. ñu ko tuddee Baye Panne. moom da daan def su xëyee ànd ak ay goneem dikk ci mbaar mi ci buntu jàngal leen ba wàcc jot mu ànd ak ñoom dem waaye féete ñu fi woon. waaye nag sëriñ bi bu mu jëlee décision ngir taxawal daara fii nag. ñoo fi njëkk a nekk. ñu 2008 daal yaakaar naa moom ñu ko sañ si ne bii mu war a toll ci ketta ñett ci ren. macha allah kon mu mel ne sëriñ Habib moo sañ ci daara yi jox la ko yow nga yor ko di ci jàngale léegi li ñu bëggoon a ñëw ci li nga xamante ne moom moo di programme mu daara ji lan ak lan lay jàngale. waaw daara ji li ko tax a dugg mooy njàngum alquranul karim. daara yi xam naa sax bala maa kii ma eggale si réew bisimilah. ginnaaw bi mu jugee ci daara ji. santaan ne fële ca daaru tansil daara moom itam jëmbal xaw koo génne dëkk. santaan ne fële ca saxaw ga daara. ba loolu weesoo santaan na fu ñu si jox xuru Mbàkke. dëkk suñu bay jaxate daara. kon daal bokk yooyu daal bokk na ci ay liggéeyam. daara alquran. yàlla ko ci yàlla dafa mel ni daal benn liggéey la bu mu samp boo xamante ne ay daara rek lay samp moom sëñ Habib te daara yooyu yëpp ñu ngi dox fu mu toll nii. yëpp ñu ngi dox. ñaa ngi fay jàng di mokkal. alhamdulilah. xam naa bala ñuy jël si waat sëñ Habib boog daara ji ni mu la ko joxe ak yooyu waaye pour ñu njëkkalante waxtu wi rek muy daara ji lan ak lan fiy jàngale. daara ji de li ñu fiy jàngale mooy alquranul karim moo ko taxal. waaye nag ginnaaw alquran moom mënut a dem moom dong. te àndut ak xam-xam. te xam-xam dañuy wax ne ñaareel li muy jariñ rek ab alquran jàngum alquran kese mënut a dem te àndut ko yar. te dañuy wax ne ñaareel ab yar lii tax nit ki mën koo am lu ci ëpp rek ci ak njub la koy mën a jëlee. te ak njub nag li ci ëpp xam-xam moo koy faral di naan moo tax ñu def ñu ngi fiy jàng alquran. suñ tem kàttan ci nit li ñu fi yàlla xam lu ak su néew. ñu ngi ko fiy jàngale waale ci wàllu xam-xam. ci rek ñu fiy jot a nekk ak su néew. waaye nag li ko tax a dëgg-dëgg nag. mooy alxuraanul karim. waaye nag ñi fi nekk nag ñu ngi leen di jàngal xam-xam. ba ku fi yàlla jëlee rek ñu xam ne dem nga xam. daara gi daaray internat la. waaw système bi de internat lañ ko tuddee. waaye doxalin ni dëgg li ñu xam ci internat. moom dañoo dem ci cosaan. ndax ba mel ne daaray internat yi li ñu ci xam dëgg rek mooy jàng daanaka mokkal conférence dem wàcc. waaye ñun nag système internat la ñuy wax te mooy suñ ne internat baat bi. dafa tubaab ñu bëri xamuñ ko da leen réeral. waaye internet mooy koo xam ne da ngaa féete ci biir daara ji moo fenn. mu fa des Sëñ Saaliwu Mbàkke ku ne xam ne internat la yoon. Sëñ Suhaybu internat la yoon. mooy dañuy jàng féete fa duñ dem fenn loolu rek mooy internat. mooy ku internet ci biir daara ji. waaye léegi nag ñu bëri xamee wuñ ko noonu dañuy jàpp ne internat rek mooy ñëpp nekk fa noonu ñëpp joxe xaalis ñëpp fay. loolu sax daam baax na. waaye nag li ñu jublu ci internat mooy gone gi du génn dem fenn day féete ci daara di jàng lépp du ko fa fekk. loolu rek mooy internat. système bi nag loolu la mu internat la ndax ñëpp fi lañ féete kenn ngeen wàññi wut fi la ñuy añee fi la ñuy réeré fi la ñuy njëkkee. fi la ngeen defalee lépp. kan mooy dépensé loolu noonu pour xale yi mën a xewlu. waaw kii dépassé loolu ki xewlu mën a xewlu de la ci jiitu mooy borom daara ji. sëñ Habib. loxo moom moo jiitu ci daara ji. waaw moo ci jiitu. mën naa ne su daara ji doonoon téeméer mën nga ne 70% yëpp juróom-ñaar fukki yëpp wala lu teg moom moo ko yor. moo koy def da ca des nag yenn gone yi fi nekk. am na ci ñoo xam ne seeni waajur am na lu ñu war loolu daara ji. loolu nag lañ ñu dajalaatu. di ko mottalee di jëm ci daara. fay li nga dajalaatoo fay la tudd wala maanaam du fay. waaw. baatu fay de dafa xaw a diis nag moom. dafa xaw a diis alxuraanu karim dañuy wax ne kenn mënu koo xam. waaye barkeelu bi ñoom ci daara ji daal. waaw am na ñu ko fi war loolu di ko fi jox. waaye nag mën nañoo xam ne soo xaajoon daara ji. fukki xaaj. benn ba wala ñaar ya la wala ñaar ya ñooy def barkeelu boobu. gis nga si ñëpp rek moom dañoo. mu mel ne 1% daal kon. léegi sëñ Lamine baatu fay dafa xaw a diis waaye bu nit ñi ñuy waxal noonu lañ ko mën a déggee muy fay ndax daara dafa nekk daara joo xamante ni nit ku ñëw da ngay inscrire. ñun la chaque weer lii ngay joxe pour xale yi mën a dund wala nit ki mooy dem toog rek xam ne li lu yelloo la mu joxe ko. waaw loolu dana fi am. ñun ku jaar ci ñun. te sàkku ci ñun loolu. fekkee suñu mbokk la wala ku ñu jege wala kaneen am na ñoo xam ne moom séq ñoom loolu.
yenn taalibe yi seq ñoom loolu ndax ñoo leen war a jàng yenn mbokk yi seq ñoom loolu ndax ñoo leen war a jàngal yenn ñii suñu kilifa seq ñoom loolu ndax seen njaboot bi ñoo leen war a jàng su dee am naa nag ñi ci des yenn jàmbur yeeg yenn yi moom loolu moom la ñu sàkkante ñoom te daara ji daal biir bu lii lan ngay sàkkoonte mooy weeru dee su la ko yàlla mën loo nga di ko def soo dee ba dafa sa kàttan yam fi ñu xam ne foofa la yàlla yam loo rek la ca des ñu liggéeyal ci yàlla. léegi sëriñ daara yi fi nekk ñaata lañ toll. waaw xam naa nag amul dëgg-dëgg ay sëriñ daara yi fi nekk yu fi féetee di jàngale ñu leen fi amul. waaye gone yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara bi ba yàlla dogal ñi jiwee fi jàng ak faa ba mokkal. ñoom rek ñoo fi nekk ginnaaw yàlla dina jàppale. waaye nag xaw nañoo takk si nag moom. ñoom dañ fay jàng ba mokkal. dañ fay jàng ba mokkal li fi ñenn ñi toog di jàng xam-xam. ñoom nag ñoo nekk ci daara ji di ma jàppale ci li ci ëpp nag. boo ñu doon jox bilan bi tey jii wala doo jàpp nombre bi nga xamante ni génn nañ ci daara ji. waaw loolu de moom dama ko mën a takk dëgg-dëgg. waaye xam naa daal ca ci gàttal. lu gàtt daal. bi ma am na lu ma mosoon a bind dama ko defoon. xam naa daal ñeent fukki kaamil daal war nañ koy bind. kon yéen du ngeen xoolee ci xale bi mokkal gi mais kaamil ki bind kaamil nga ñu compter comme ku mokkal. kon daara ji boo jàngee ba pare kaamil ngay bind ñu doog di considérer ni yow mokkal nga. da ngay jàng ba ñu jëm ne mokkal. ñu téelal la suñu bopp. ñu yàgg dama bis bu set ngay tari. juróomi si suba juróomi si ngoon. wala ñeent suba ñeent ngoon. xam ne gàtt juróom-ñett si danga ko tari bis wala fukki si. waaw ko def ab diir bu yàgg. ba wóolu ne yow sa alxuraan rafet na. ñi bett loola. waaye nga bind alxuraan ci àlliwoo par robo bis bu set ñu toppal la ko. robo ji nag suñ koy topp li ñu xewal moom fii. mooy suñ koy topp yàq boo ci yàq dañ la koy laaj. ba xam da nga koo yàq ci cosaan wala bind mi suñ ko yàq noonu rek. suñ la ko laajee nag xamoo ko nga xam da nga koo yàqoon ci cosaan ni nga ko doon jàngi. da ngay def jàngiwaat robo bi moom di ko tari si ko. voilà bu ko defee nag soo bindee robo ba kaamil bi noonu. ba kaamil bi jeex. ñu bind loola ak kaamil ci kayit nga bind ko ñu topp ko jëlee ko say waajur ñu nangu la daal mokkal la. boo paree boolee dem nga dem boolee toog nga toogaat daara léegi ñeent fukk nga wax ni moom nga jàppagul at mu nekk ñaata la lay doon ci ko xam génn na ci daara yi bu mokkal mën a takk ndax day duggante. day kii day duggante. waaw dañuy xaw a duggante. tegewoo leen ko ci at daal. teguñ ko ci at. ku noppi la ndax bi ñu xoli tabaski yi weesu rek. am na juróom-benn ñu ci noppi woon ku tabaski. bañ jébbale seen i kaamil. fi mu ne nii yaakaar naa am na ñaata ñu fiy bind kaamil. fi ne yaakaar naa gàtt daal fi mu ne juróom ñu fiy bind kaamil. juróom fi mu ne nii juróom ñu fiy bind kaamil fi mu ne nii su dee gerte bi. rafet naa ne juróom-ñeent ak juróom nag moom ñu fiy bind kaamil. sëñ Lamine lu tax tënkoo leen ci système mu internat bi système bi moom nga wax ni ci ngeen nekk muy des gi waaye doxalin wi nekkoo leen ci lan moo tax defoo leen doxalin da ngeen a jàpp ni Touba ñoo àttuna charte yi internat di laaj waaye da ngeen a jàpp ni daal loolu du loo xamante ni lu ko jar la. waaw li ci jiitu de mooy borom ci boppam moo taamuwut loolu. moo taamuwut système boobu benn. mooy tari conférence ak jënd ko def. donte baax na. waaw dara newu ci. ndax système internat yooyu su amutoon. li mokkal alxuraan ci jamono bi baax. dëgg la ndax ñun xam nañ ci dara ci lañ jaar. avant ñi ñëw fii. jaar nañ ci ñaari internat doogu ñëw fii. waaye xam ne système internat boobu ab bi am nii jamono jii. lii mokkal alxuraan ci Sénégal moo ko fi looloo ko fenn ci. donte daara cosaan yi baax na. waaye nag li mokkal alxuraan ci Sénégal. système internat bi xew li moo ko fi indi. kon baax na loolu. waaye nag sëriñ bi moom moo taamu wut noonu. ba bëgg a taamu dellu ca cosaan. nañ daan jàng yi mooy ku jàng alxuraan bind ko bett ko ndax mën naa am ci la sa alxuraan di gën a dëgër. ndax diir bi ngay def ci daara ji di bett ko bindukaay bi toujours yaa ngi jàng alxuraan di ko tari di ko téyelee di ko nafar mën naa am soo si liggéey sa fàtte dana gën a mën a yeex boole ci tamit loolu lañ fekkoon di ko def sëriñ bi loolu la daan def njabootam bi loolu la daan def dafa mel ne dëkk bii di Touba tamit li mu gën a méngool mooy système bi nga xam ne mooy daara cosaan ni ñu daan jàngee beqi bindukaay loolu daal moo ñu ci dongay ci ñaata la ñuy toll
fi mu ne nii de war nañoo toll ci 85 jàpp 90. xam naa 85 daal. moom leer na ma moom. côté loolu la nekk waaw juróom-ñett fukk ak juróom. kon yow bu ma déggee ni nga waxee day mel ni daara sëñ Abibu la amoo jenn dogal joo xam ne si da nga ko ci jël ci sa mbirum bopp kon day mel ni nekkoo koo xam da nga teg programme pour demee fi demee ne ay Dakar yooyu ubbi fa internet yooyu. déedéet loolu de nekkul ci suñu xel. ndax ñun ci ndigal ci la ñu tënk. nekkoon nañ fa. daa bi yàlla dogalee ñu jàng alxuraan ba noppi. ba amuñu aslu si ñu jàng ci xam-xam. am na daara bi njëkk a jaar di fa jàngale mooy suñu Abdoulaye Bousso. am nañ fa ñaari at. ginnaaw bi ñu fa jugee la ñu dem Dakar suñu Abdou Karim Niang. maa ngi moom daanaka bi mu sañcee daara ji rek la ma woo. moom moo sàkk ci boppam sama ñëw. ñu ma dem ñu àndandoo ko maa ngi moom. moom tam am naa fa ñaari at. foofu moom itam ndigal la ma fa jëlee. mooy si Elibu moo sàkk mu dikk fii. ngir toog ci daara ji. kon nag ginnaaw ndigal la ma fa indi ma ñëw fii. kooku sama xalaat daal. nekkul ci leneen lu dul jëfe ndigal li nga sant. sëñ Lamine xam naa dinañ ñëw commenter li nga xam ne si moo di actualité ci wàllum diine mbiri Moustapha Diakhaté gis nañ ko fi ak waat ñu doon def tawaaf bi ci Touba ak sëriñ donga daara yi ñu doon jàpp ci yalwaan gi mais dama bëgg ñu waxtaan ci maanaam diggante daara cosaan ak internet comme ni nga ko waxee sànq dafa mel ni ñàkk am na ay gis-gis yoo xam ne si ni bokkale woo leen ko ndaxte da nga ni bari na ay dongo yoo xam ne si nii bu ñu mokkale alxuraan grâce à daara internet yi kon day mel ni kon foofu daara cosaan yi ñoom ñoo maanaam càggante gi ci seen côté lay féete wala. déedéet féetewul ci seen côté. kon lu waral loolu. damaa jàpp ne li waral loolu. mooy daara cosaan yi taxawu bañ war a am ak fañ leen war a féete dëgg ba tax gone gi di mën a resta ca daara ja waxtu yu ne. di jàng loolu la ñu am ndax xam nga ne daara internat. ginnaaw gone gi ni ngi ci daara ji añam du ko fa fekk reeram du ko fa fekk njëkkeem du ko fa fekk muy sangu di def lépp defalu sëriñ ba dara. léppam ci daara ji la koy fekk ay waajuram ñoo ko war di ko fa andi. boo ko am njàngam mën naa gën a gaaw ndax su yeewoo 4 heures du matin jàng ba 6 heures du matin mu wàcc su dee daaray cosaan bi kooku moom gone gi xalaatu nelaw waaye day fa séenee waa ne ñu njëkki su dee kii nag day tëddaat nelaw moom ba am xelam récupéré waat mu doog a jóg nga xam ne kooku su jugaatee mooy gën a am force ci moom la xelam di gën a taxaw ci bu gën a mën a mokkal kooku su jàngee di ko def ab diir bëccëg jot mu wàcc añ dem tëdd nelaw ngoon def mu def ko nga xam ne du génn benn yoon xelam lépp ci jàng lay nekk kooku ci la am njàngam di gën a gaaw ci la am njàngam di gën a tegu ci aw yow su dee keera nga xam ne moom day yeewu 4 heures du matin jàng ba julli suba fas yéenee yalwaane lu mu andil sëriñ bi ak lu mu dékki su bëccëgee mu fas yéenee yalwaane lu mu añee su guddee mu fas yéenee lu mu reeree di wuti saabu bu mu fóotee di wuti laneen ak laneen kooku mën naa am njàngam ci dëgg-dëgg na mu war a gaawee du ko gaawee loolu rek mooy wute bi waaye du leneen ñoom ñëpp alxuraan la lan ngay tontu ci baaram tuuma bi nga xam ne si dañ koy joxoñ ñi di daara internat yi di wax ni ñoom bokk na li nga xam ne si moo tax xale yi yar bi des ndax nee na tarbiya bi nga xam ne si moom laan dañ def ci daara cosaan yi ak di leen taxaw yi léegi daara internat yi amatul loolu njàng mi day gaaw ñoom lu ñuy def leen lu dul résultat bi gaaw génn ñu mën a jébbal xale bi def conférence nit yi dañuy à chaque fois dañuy jàpp ni maanaam li tax gone yi léegi yar bi xaw a jafe lool ak alquran ju kii ji ju dëgër ji internet yi dañuy yàkkamti yenn yàkkamti gi waaw loolu de man du lu ma gëm damaa jàpp ne ab yar moom internat ak daara cosaan ci yam gone daal suñ la ko joxee am ci yow yaakaar am nga si moom responsabilité bu rëy ci jàngal ko ak yar ko sa kam kàttan kooku moom ñëpp a ci bokk yow man moom sama doxalin ci sama daara ci daara ji nekkul na damay kofal gone wala ji bayal gone wala ñi bàyyi gone ci lu ko neex ngir di dabu bànneexam wala di dabu bànneexu ay waajuram wala di dabu laneen ba tax la nga war a jëflanteel moom ci am njàng wala ci ab yar nga am loo cay séet wala loo cay bàyyi kooku man moom loolu moom du sama jikko man daal damaa jàpp ne gone gi suñ la ko defee day sa responsabilité mooy nga jàngal ko yar ko loolu daal mooy sa responsabilité moom internat ak cosaan fi course bi ni moom moo ci am ba jafe-jafe yi di ci am nag njëkkalante fexe année bu jot nga génn xale loolu moom ba tey gëwuma ko man nit dana dikk fii li ma wax ne ma gone gi su ma la ko joxee ñaata at lay moom dafa moo koy xuraan ma ne ko loolu moom du ma ko wax mais internat ñoom dañ koy wax ma ne ko man musuma ko wax ku yàlla bind ma ne ko loolu moom du ma ko wax ci àddina est-ce que gis nga ni loolu lu baax la internat yi bu leen laajee gone gi ñaata la moo ko alxuraan ñu wax année waaw xam nga gone su
su yàlla dogalee mu neexum xel te nangoo jàng te ay waajuram bàyyee la ko te nga am ci ay moroomam ay résultat ci diiraa nangam suñ la ko joxee kat nga gis ci moomu xel moomu ginnaaw ba nga ko gëstoo ba tàmbalee moom ba noppi ba gis ci moom xel moomu gis na tegu na ci aw yoon sañ nga ne kat jàpp naa ne ngay wax jàpp naa ne kii de su defee ñetti at ñeenti at mën naa mokkal alxuraan bi ki des na nga bàyyi ko mais parents yi ñoom bu ñu dee laaj ci résultat ci lañ leen expliquer loolu maanaam bu ñu dee laaj ci renseignement na daara ji demee ci lañ leen leeral ni leen fii nangam at lañ fi jàng nangam waaw loolu ba tey mënees na koo wax waaye ci waxin mooy nga wax parent bi na ko duñ ma masaana jox gone de yàlla defal ma ci dama bëgg ci xel mu neex ak nangoo jàng ñaareel su amaat ñeenti at dara moo ko su amul benn gàllankoor ndax biirum njàng la cay xew dafa bëri gone gi day wéradi jafe-jafe day am léeg-léeg feet yi léeg-léeg nga am ci gone yaakaar mu dem ba ci kanam jékki-jékki la mokk leen lépp mabboit delluwaat suuf te loolu noo koy expliqué waajur yi soo ko waxee fekk yow da nga ko jox deree wala ñu mel noonu waaye lu mu ci mën a doon da nga koy bàyyee yàlla nangam ji daal jàpp naa ne bañ ko daan def daanañ ci am résultat nangam ji ba gone gi daan neex xel nangoo jàng amul benn gàllankoor li nga war loolu moom lépp nga def ko yow waajur daa dañ am ci moom résultat ñeenti at juróomi at loolu daal moom naa nañ waaye dikk rek ku fi dikk ñaata at ngay am mokkal nga ne ko nangam at kooku moom man du ma ko def te ku koy def ci dem nga bàyyi ko moo gën ndax suñu borom kenn du ko takk ci mel noonu sëñ bi mbir moo gis am na lu gën internet ak daara cosaan nag moo gën ñoom ñaar ci expérience bi nga am ci daara mbir moo gis am na lu gën mais moo tax ma laaj ñoom ñaar ñëpp baax na mais mbir moo gis am na lu gën ñoom ñaar ñëpp baax ndax ñoom ñaar ñëpp jaar naa dafa ma ci jaar tamit jàpp naa ne rek dafa nekk baax moo tax daal mënumaa wax ne bii moo gën wala bëlee gën mais jafe-jafe yi nga gis réew mi da ko am ci wàllum crise de valeur ñaari daara yi nga xam yëpp jaar nga fi ban nga jàpp ne buñ ci concentré woon fexe ba xale yëpp am formation boobu moom mbir mi dana jeex waaw xam nga fi mu ne jëmmi yar ci boppam moo jafe donte internat la donte daara yi cosaan yi ndax fi mu ne jëmmi sax daara yi cosaan yi mën nañoo wax ne léegi li ñuy gone yi def ci ak ndëngante gone internat yi duñ ko def biir bi ñu jàng loolu nañ ko waxal yàlla te yàlla tax ndax si ne gone internat yi am nañ mu raaxi bu leen contrôler waxtu ni suba ngoon gone du fa wax lu mu war a wax donte mën naa nambara di nga du ko demee gone du fa wax lu mu war a wax téléphone yi duñ ko yor nangam yi duñ ko duñ génn duñ dem fenn su dee jamono jii nag